أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما ومن اتهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokki jul mbokki taalibe yi ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen nuyu di leen siyaar bu baax a baax ci weeru tedd bi. yaakaar naa tey jii mooy suñu juróom-benneelu jotaay ànd ko yéen ci koor bi ak sëñ Xaadim Tiin ci wàllu caméra bi. xam ngeen ne mbokk yi koor gi ñëw nañ ci ay waxtaan yu am solo yu baree bari, waaye tey duñ ci jóg mukk di leen gën a féddali suñu waxtaan mu jëm ci koor gi ba léegi. mu am xasida goo xam ne Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul moo ko bind moo ko way, waaye mu jëmale ko ci weeru tedd wi ci weeru koor. ñu bëgg cee ñëw gi yéen, waaye ñu bëgg a ñëw gi yéen ci badar bi nga xam ne ñëpp xam ne fukki fan ak juróom-ñaar yi muy démb ci la woon. loolu ñu bëgg cee ñëw insi tuuti tamit incha allah. moo tax sëriñ bi wax ne yaa xayra dayfi ata bil bisi wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi. du am solo la. sëriñ Tuubaa nee na yow gan gu tedd gi wala yow gan gi gën ci gan yi bopp ñëw nga ci mbégte waaye ñëw nga ci cofeel. maanaam fi gan gi ñëwee moom nee na ñëw na ci mbégte waaye ñëw na ci cofeel. kon moom mi ngi ko doon séentu, waxoon nañ ko suñu waxtaan weesu di ko junj. mi ngi ko doon séentu ci weeru ñax kazu rajabin bi weer woowu jàllee saabaan dugg mu di ko waajal di waajal weeru koor di ko séentu di ko teeru. bi gan gi ñëwee nag mu ne ko nag yow gan gi gën ci gan ñi nag, yow mi nga xam ne yaay bégal ñëpp, yow mi nga xam ne yow rek lañu war a sopp, yow de ñëw nga ci mbégte waaye ñëw nga ci cofeel. waaye maa ngi lay tatagal, maa ngi lay dalal, maa ngi lay sopp, waaye lii may wax na man Sëñ Tuubaa am nag tàmbali waaye mu yem waay. mu teg ci ne muaziman inda rabbin la sharika lahu wa inda ahli tuqa wal ilmi wa rasad. yow daal suñuy màggal nga, des na la màggal ci suñu borom. man leen ko sëriñ bi ban borom mu ne borom bi nga xam ne kenn du ko bokkaal borom subhanahu wa taala. moom de des na la fa màggal, borom bi dina la màggal, malaaka yi dina la màggal ak lépp lu bokk ci ñoom. buur bi may wax ne mooy Sëñ Tuubaa mooy ki nga xam ne kenn du ko bokkaal. ak ñi nga xamante ne nii dañoo ragal yàlla daan la màggal, borom xam-xam yi daan la màggal, ñi nga xam ne dañoo bëgg njub te di si tegu daan la màggal. daana ko laa zilta maahiyan aw zaarin wa xaadi aw taarin wa taari axyaari min al xaladi. am solo la. sëñ bi nee na ko dañoo wala doo dañ mukk di far di dindi ay rëcc-rëcc yoo xam ne daf ñuy dal, waaye doo dañ mukk di ñu andil suñu aajo yu ñu bëgg nga di ñu ko fajal. lépp lu muy sàkku rek nga diñ ko defal, suñuy xemmamteef nga diñ ko defal te saxal ko nag. yow weer wi daal yaa weer wi dina tedd. mu ne ko wasaafi dan ku la seytaanin bi man maaho wa mutaxifan li zawil ihsaani bi safadi. am solo. mu ne ko yow weer wi yaa weer wi nga xam ne yaay gën a màgg ci weer yëpp. am nga kattan, am nga doole, yàlla dooleel na la, may na la kattan ba yow saa bu ñëwee ñu tënk seytaane yëpp ca kaw asamaan ca sa buntu safara. ñu tënk seytaane yëpp ak lépp loo xam ne ànd na ak seytaane, muy loo xam ne day mën a yàqal doomu aadama yi seen koor, lépp suñu borom daal di leen tënk ca buntu safara. mu ne ko yaay weer yi nga xamante ni daal yaay xéewalal
ñi nga xam ne way rafetal nañ maanaam ñoo xam ne ñoom ihsaan te jublu nag ihsaan googu jublu suñu borom yow yaa indi xewle lépp lu ñu bëgg yàlla ñu ko def mu ne ko yow weeru koor wi wa muzhiban kuna ahzani nadixu biha fi dawri afidatan yaa mushibi nakadi lu am solo mu ne ko weeru koor daal yaay weer wi nga xamante ne nii yaay dindi bépp njàqare boo xam ne daf ñuy sonal njàqare boo xam ne dañuy xatal ci jamono waaye nga soppi ko mu nekk ay njëriñ waaye nga raxas lépp loo xam ne coono la jëm ci ñu yow weer wi wa zaidan kula aamin ma nafuuz bihi min juudin moonin karimin naafin zayid am solo mu ne ko yow weeru koor daal yaay weer wi nga xam ne ci yow la ñuy dolli ko at mu nekk ay xéewal ak i jaamu yàlla yu am solo waaye ci yow daal la ñuy texee yow weer wi waaye ci yow la ñuy oomaloo maanaam ci yow la ñuy amee waaye ci yow la ñuy joxe yaay weer wi nga xam ne ci yow la ñuy gën a joxe ci weer yi yow ci weer wi ci yow la ñuy gën a tabee yow daal yaay weer wi nga xam ne yaay weer wu tedd wi yaay weer wi nga xam ne yaay weer wu am njëriñ yaay weer wi nga xam ne ci yow rek la ñuy yokkoo la ñuy dolli ko te ñu ko yaa sahra rabbin karimin fii ka jaadalana bi laylatil qadri zaatil fadli wa raghadi ak am solo sëñ bi ne ko yow weeru tedd wi yow sama borom weeru sama borom wu tedd wi ci yow la ñu tegtaloo ci yow la ñu tegtaloo ci yow la ñuy seet ñu ne ko lan yow Sëñ Tuubaa mu ne guddig Laylatul Qadr bu ne weer wi feeñ na tey rek Sëñ Tuubaa def na téere boo xam ne ku ca dem rek di nga xam Laylatul Qadr yi kañ lay tombeel xam naa nañ ci dikk ci Laylatul Qadr bi incha allah gën ko leeral sëñ bi bind na ci téere teg moo tax murid buñ ne weer wi feeñ na bis sàngam rek suñu ubbee seen téere yooyu rek dinañ gis Sëñ Tuubaa di wax ne bu feeñee bis sàngam mooy Laylatul Qadr bu feeñee guddik sàngam mooy Laylatul Qadr xam naa nañ ci ñëw ci suñu waxtaan incha allah moo tax mu ne ko si wala ñu tegtaloo guddig Laylatul Qadr guddi la goo xamante ne ni gu bëri ngëneel la waaye guddi la goo xam ne gu bëri xewal la mu ne ko inni uhibbuka hubba zaati za talabin min malikin fiika isaadan bila awadi am solo la sëñ bi ne ko man daal maa ngi lay sopp rek ànd ak jëmm ji di la sopp rek maa ngi lay sopp sama jëm mi ngi lay sopp ñu ngi lay sàkku nag jëm ci jóge ci borom subhanahu wa taala mi nga xam ne mooy sama buur waaye ci yow kat ci lañu texee de ci lu dul ak cofeer rek man Sëñ Tuubaa za tawbatin fiika aydan maadin abada bi zikrin wa sukrin wal qur'ani li ahadi man daal maa ngi tuub borom tuub laa jëm ci yow maa ngi tuub ba tey jëm ci yow ñu ne ko sëriñ bi looy tuub mu ne xanaa la ma jëf te neexut yàlla wala la wax te neexut yàlla te paase ba faw nag waaye nag boole ci di tudd yàlla di fàttaliku yàlla di ko sant nag bu baax a baax a baax waaye tamit boole ci alquraanu karim di ko jàng waaye def ko ngir yàlla képp nag ilayhi xat tubtu fi saxbaane an rajabin mujaddidan fiika fashad li bi tarki dadi la am solo yow weeru tedd wi daal maa ngi tuub naa waaye tàmbale ci weeru rajab ba ci saxbaan di la séentu ngir ba mu magsee ci yow rek su boobaa meeg fekk ma set wicc ak bàkkaar ma yeeslu nag ci yow bëgg nga seede ma ci lii ma wax sama tuub gi ci ñaari weer yi ba ñëw ci yow ay waay seede ma nag ci cofeel gi ma la bëgg te weer wi mu ne ko luy saxaat bi ahzi kitaabi laahi fiika huna ilati xaali yowma sabti wal ahadi lu am solo nee na ko nag ma seede ci jàpp gi ma jàpp alquran karim nag ma seede fii jëm ci mbir yi nga xam ne mooy bisub samedi ak bisub dimanche nag ma ci seede maa ngi bëgg nga seede ma ci téy gi ma téye alquran ak ni ma koy jànge ak ni ma ko bëggee nag ma ci seede tey ak ëllëg waaye
rawante nag ñaari bis yi muy bisub samedi ak bisub dimanche mu ne ko wasahad bi xubbika xubba zaati ya amali wa kun xabibiya yowma hawlin wal kamali mu ne ko na nga seede sama cofeel ci yow na nga seede sa cofeelu jëmm ji jëm ci yow yow sama mébét ay waay nekkal sama soppe nekkal sama xarit mel ne dañ la ko sëriñ bi kañ nga ko bëgg mu ne bisub mu métti ba bisub tiis ba bisub coono ba su boobaa yow koor weeru koor yi boobaa na nga nekk sama avocat na nga nekk sama cofeel na nga nekk sama xarit nekk sama wet di ma dimbali ma jàppale inni uhibbuka ya sahri siyaamin bila risin fa ahlan wa tarxiban bila adad mbokk yi foofu xas dëgg yéen mu ne man Sëriñ Tuubaa daal maa ngi lay sopp yow weeru yii di weeru koor cofeel gi nag jëmu ci leen ak cofeel rek du ma dañ di la sopp waaye maa ngi lay sargal comme na ma ko tàmbaloon ca tàmbali woy maa ngi lay sopp nag cofeel goo xam ne amul fu mu yem seen mbokk yi Sëriñ Tuubaa moo nekk ne xasida gaa ngi noonu dañ ci yàlla dafa dégg topp mu mel ne kon leer na bu baax buñ ci yemoon ci leer doy sëkk ñu xam weeru koor ñu waaye ñu xam njëriñam waaye ñu xam dayoo bi nga xam ne am na ko ndax sëriñ bi leeral nañu mbokk yi buñ jógee ci loolu dañuy ñëw ci bisu badar ba xam ngeen ne sëriñ bi sax na ci ñëw ñun tuuti ci xasida yi incha allah waaye liñ mën a wax mooy bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gàddaaye jëm Madina moo commencé islam tàmbali nag di dëgër di tasaaroo di dëgër di tasaaroo booba nag yéefari màkka yi booba ñu ngi fexeel islam ak di fexeel jullit ñi ngir faagaagal leen ñuy préparé ngir xeex ak waa Madinatu Munawwara su lu am solo waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom daal di def muy préparé moom itam di préparé jullit ñi ngir xare di préparé jullit ñi ngir fas yéene jàkkaarloo ak yéefari bu fekkee ne song nañ Madinatu Munawwara waaye ci weeru koor ci atum ñaar ci gàddaay gi yonent bi xam na ne gawaru waa Màkka muy fas waa Màkka yi dañuy dellu jóge saam yonent bi daal di dogu nag ngir fas yéene dogaale leen ci yoon woo nga xam ne fa lañ war a jaar nga xam ne duñ mën a egsi sax Madinatu Munawwara ngir lan ngir gën a mën a wàññi seen doole ngir mën a gën leen a song yonent bi daal di dox nag jóge Madina ba muy dox mi ngi ànd ak ñetti téeméeri góor la àndal ñu daal di jëm ci benn teen bu ñuy wax Badar fa la ñu daal di dal nag wàcc foofa waaye fekk na yéefari ñoom tamit Màkka yi xam nañ ne yonent bi mi ngi dox jëm si foofa ndax xibaar nañ leen ko nee leen wax nañ leen yonent bi ngi jëm Badar ñoom ñu daal di dajale junni góor ak téeméeri fas si ngeen ko gis ngeen ñee ñetti téeméer yonent bi ak li ñu àndal ci fas lépp ñetti téeméer lañ mais ñoom junni nañu ak téeméeri junni góor ak téeméeri fas ñoom ñuy fëri ngir lan ngir ñu xareet julli ñi faat leen waaye ba nga xamee ne xeex bi tàmbali na dégg nga nag mel ne julli ñi ngi am ak ndimbal maanaam ñi ngi jàmmaarloog ñoom di rey ci ñoom la bare bare am ak seen lim bu tuuti boobale nga xam ne moo gën a néew limu ko yéefari ci loolu nag ci la jullit ñi dem ba yéefari di rey ci ñoom ba mel ne dañuy bëgg a néew yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di ñaan yàlla ne ko ñu ne dañoo bëggoon nga may ñu ndimbal nag ndax kat boo xefee kat ñi dañu am ci kaw suñu kaw ndam léegi bi ñu ko waxee borom subhanahu wa taala daal di wàcce ay malaayika yoo xam ne dañoo wàcc dugg ci biir guerre bi ci biir xeex bi waaye jëmmi nit lañ yor ba yéefari mënuñ leen a xam ñu dugg ci biir xeex di rey yéefari ñuy xare di xeex ci fii sabilillah ci yoonu yàlla rek waaw ñu def safan waaxidan ñu def rang waaxidan benn diggante bi yéefar yi nekkee ñoom ñëpp ñuy soxla seen bakkan waaye ñoom ñëpp
yàlla def na yonent bi daal di gañ xare bi jël alal lañ amoon waaye jàpp ci ñoom def leen ay jaam yooyu nag yonent bi daal di wax leen ne la képp koo xamante ne nii mën ngaa joxe alal ñu libéré la képp koo xam ne amoo alal dañ lay jàpp nga dugg ci islam su ko defee ñu daal di lay jàngal sa diine loolu moo tax mu naan yonent bi fonk diine moo taxoon mu di ko wax moo tax mu ne talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima yonent bi nee na sàkku xam-xam faratal ci góor ak jigéen moo tax Sëñ Tuubaa boo demee ci Jazbul ma ngi fay wax naan di ñu nettali xeex bi nee na yawman bi istada nida yawman bi istada al xitaal yawma taarufi rijal yawma rida wal wajal suñ di nee na bisa ngi noonu boo xam ne nee na bis bu tara ngi noonu bis bu méttee ngi noonu ci yéefar yi nee na bis la boo xam ne tar na lool xeex bu méttee métti waaye bis la boo xam ne ca la ñoo xam kan mooy góor kan mooy jàmbaar ci suñu waaj nee na bis la boo xam ne bisu ngërëm a ngi noonu yàlla dig na leen àjjana ne képp ku sa bakkan rot da nga dem àjjana képp koo xam ne tam xeex nañ ba xeex bi jeexi dina nga dugg àjjana mu mel ne julli ñi daa am lu leen pikiir yëgatuñu dara ñu ne ci xare bi di xeex rek moo tax mu ne bisu ngërëm a ngi noonu waaye bis bu tiis a ngi noonu Sëñ Tuubaa wa zalika yawmi falaax li ihtidaa'in wa rabaax li irtiqaa'in wa salaax li kulli saxsin muslimin suñu waaje nee na bisa ngi noonu boo xam ne bisu mbégte la de ca jullit ña waaye bisu la boo xam ne bisu yokkute la bisu tollu la bisu gindiku la bisu am xéewal la waaye ne bisa ngi noonu boo xam ne bisu bi yëkkatiku la ca jullit ña waaye bis la boo xam ne bisu ñu yëwénal seen mbir àdduna ak àllaaxira ñeel bépp jullit boo xam ne teewe na ko Sëñ Tuubaa nee na yawman bi xar xafara zunuban xar xadara qitaaluhul wabur wara kabiratan kalamami ci suñu waaj nee na bisa ngi noonu boo xam ne bisum njéggal la ci jullit ñi mel na ko sëriñ bi njéggal lu mel nan mu ne seeni bàkkaar bépp bàkkaar bu ñu amoon yàlla jéggal na leen ko ñoom ñoo xam ñoo teewe keroog ci xeex nee na rey na leen ñu ne ko kan mu ne xanaa borom mindee fi mu yéefari mu ne ba ñu mel ne sax bu ñu faatoo tuuti nañu ba mel ne sax ñu koy misaale comme ci bu ñu lee Sëñ Tuubaa nee laaxa zawul xayri sihaab fii sawi dayri shuab wa maam usdul ridaab zawur tifaahi himami ci suñu waaj nee na daje na de ñoom borom xewel yooyu le di saxaaba yi ñu ne ko waaw mu ne keroog daje na nag borom lor ya muy yéefari ak seen coono ya nee na ñoom ñëpp nag ay jàmbaar lañ keroog ay gaynde lañ keroog yu mer waaye gaynde lañ yoo xam ne yu mer yoo xam ne borom yëkkatiku lañu keroog ci seen yu téye seen bëgg-bëgg Sëñ Tuubaa nee na tanazaul mawtul maa wal kullu minhum sujaa bay liga aw yusraa li xubbi maahil xumami nee na keroog kaam wax lañ ñii ñoo ñan ne ko Seex Bamba mooy ñan mu ne ñoom dañ daan xëccoo dee ñoom julit ña ragalatuñu dara ñu dee baanu dund lañ yemale ñee ñoom ñëpp ay jàmbaar lañ nee na ñoom ñëpp sàkku nañu daje ak yéefari ak seen coono ya waaye ngir bëgg rek islam taxaw moo taxoon seen njàqare ak lépp faaletuñu ko yàlla dindi leen seen coono ya ne na waxaatul man xad naxa humu safiu sufaha xata xubaaru sataa bayna jabaari wa kami ci si nga nee na rey nañu leen de képp koo xam ne dangaa lànkoon wala bëgg a daaneel islam faat nañ la de nee na ñooña ànd ña ko def nag mooy julli ñi ànd ak aji rammu ja suñu tey duñu ram àdduna ak alaaxira sidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na keroog pënd ba jolli na nee na ci diggante ña nga xam ne ñooy tàppe di ragal ya ak seen njàqare ya nee na keroog am nañ leen metti lool ñu mu yëfari ne suma nahaa mina sama xaylun wa jundun azuma ila raisil kurama bishran bi xeyri wa kami nee na keroog yàlla yebal na malaaka yi ñu wër asamaan fees del nee na ay fas ak i militaire yoo xam ne yu màgg lañ ñu bàyyi ko ci buur bu tedd ba nga xam ne mooy doon subhanahu wa taala
waaye ñu jëm ci ki nga xam ne moo tedd di Seydina Muhammad ngir bégal ko ci lépp loo xam ne njàqare la loo xam ne am nañ nee na amadahu rabbul anam bi jundi am lakin izab li adadi laa li xaam ardaw sawi taazumi ci suñu waaj nee na borom bi subhanahu wa taala borom mi ndee fi tàllal na leen keroog dimbali na leen ñu ne ko loolu mooy lan mu ne xanaa ay militaire yoo xam ne ay malaaka lañ yu mag nee na seen lim kenn mënu koo xam nee na daal suñu borom yebal na leen ñi borom yi màgg ñëw di dimbali Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak julli ñu Tuubaa nee na wa fihi moo is waradu xaliloo mu mojjaddaw jibrilu nihma sannadu fawqa jawaadi say sami ci suñu waay nee na bokk na ci xeex ba de nee na bokk na ci xeex ba nga xam ne julli ñi nam nañ ko te bëgg ko lool ñu ne ko kooku mooy kan mu ne xanaa xaritam ba nga xam ne mooy aji tedd ñu ne ko kooku xamuñu ko si Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul de mu ne kii may wax daal mooy Jibril Seydina Jibril ca la bokk na ci xeex ba de nee na màgg na lool moom mi nga xam ne mooy aji kawe ji moom mi nga xam ne mu àndoon nag rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ca la ñaan ca kaw alburaaq kooku daal gàcceel na lépp luy waame nee na wasaari ilal kifaaf maa suyooxi wa rimaax ubba salaati wa salaa xalfa al imaami al azami Sëñ Tuubaa nee na dañoo gaawantu woon nag ñoom ñëpp ngir fegu ànd ak seen jaasi ak seen xeej nee na lépp ñu bëgg rek ngir yiw ak texe ci kanam ci ginnaaw imam ba muy Seydina Muhammad ñu topp ci ginnaawam di ànd ak di tudd yàlla waaye di màggal yàlla di xeex topp ci ginnaawam Seydina Muhammad di diri see xeex bi nga mbokk yi ñu la Sëñ Tuubaa barkeeloo ci xasida gi ñu wax Jazbul Xuloob loolu dañ ko cey jukki tuuti rek waaye mën nañ ko gën a yaatu bu baax a baax waaye boo demee ci benn xasida gu ñuy wax mbokk yi Mawaahibu Naafi' Sëñ Tuubaa maa ngi fay junj itam ba tey xeex bi Sëñ Tuubaa nee na alal xaribi laysul qurubi li dal mujibi maarti xooy nee na yàlla nekk ci jege ñaale ba nee na kii may wax mooy kay këru xare ba waaye ngërëmal aji wuy ja yàlla na nekk ci ki nga xamante ne mu aji yéeg ja ba alburaax muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ala saxaaba zawil ijaaba yowma ka aba rida sanaay nee na yàlla nekk ca saxaaba ya ñoom ñi nga xam ne ñooy boromuk wuyu ñoom ñoo ca bisub coono ba waaye itam mu nekk nag ñoom aji ngërëm waaye di aji tagg ja nekk ca moom te mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maanaam mi ngi leen di ñaanal ñoom saxaaba ya yal na yàlla def ci ñoom tawfiix yàlla yàlla gërëm leen yal na yàlla dindi leen seen coono ëllëg yawmal qiyaam waaye bàyyi ko ci aji tagg ja di xaadimu rasul radiyallahu anhu mu ñëw fii nag gën a féddali ne nihma rijaalu lahum majaalu niilu wa naalu waxtaan anaay nee ni ama baax na arijaalu góor ñooñole muy jàmbaar yooyu waaye lahum ñeel leen majaalu ak wandeelu niilu wa naalu mais jam nañ yéefari jam nañ leen waxtaan anaay muy waxtu coono ba ci suñu waaj mais di def sambi ala jamii yowmal xusuuyi yowma nidaay nee na ngërëmal aji dégg ja yàlla nekk ci moom ala jamii yàlla nekk ci mboolem saaba ya waaye nag mu bisub torox ba waaye mu bisub woote ba mu waa wax ne arbaabi xayri arbaabi dayri li baaxi mayri am wexti day ak am solo nee na ñii may wax man Sëñ Tuubaa muy saxaaba yi ak yonent bi ñoom ñooy borom wuyu waaye ñoom ñooy borom yi lor yee jëm ci yéefar ya waaye li baaxi may ñeel aji sàkku ja aw am xont waaye wala mi aji sàkku ci tooñ Sëñ Tuubaa ne kulun su jaahu nee na ñoom ñëpp ay jàmbaar lañ nee na la xooti baaw nee ñeel na leen ak topp loor ti faaw nee ñeel na leen ak yëkkatiku ñoom jàmbaar yooyu le waxta rifaa yi mu waxtu tampaloo mu waxtu dajale gis nga Sëñ Tuubaa nii la ko tënkee mu ñëw ci dooli ci ne neex ma xumaat nee na baax na lool gawaree muy fase mu ne neex ma xumaat nee na baax na lool muy way faatuña way den amaatu nee na noonu ray nañu leen faat nañ leen
bil ixtifaayi ci dul ak nëbb moo tax ma ne bi afawtu ci ñoom laay jégguloo wa maa jafawtu te duma bàyyi dara bihim na faytu ci ñoom laay dàqee zawir tifaayi ña di boromuk lor muy tubaab yi ak seeni pexe kon mbokk yi nii la ko sëñ Tuubaa tënke kon koor gi bëri na njëriñ lii mooy ahlul badar kon buñ ci tolloo dañ ko war a fàttaliku leen bu baax a baax a baax mu metti lool yéefari lekk ba suur naan seen sàngara di tëgg di fecc préparé xeex bi ñii tamit préparé nañ xeex bi waaye ñu ngi leen fekk ci weeru koor ñu woor nekk ci digg koor gi maanaam mën na koo nattalee ci waxtu diggante 1 heure jàpp 2 heures heure yooyu lay xeex nga xam naaj bi dafa tàng jër waaye yàlla ànd ak ñoom ba may leen ndam lii mooy xeexu badar ba waaye lii mooy bisu badar ba kon yan ci yàlla defal dégg ak topp ñu teew ay déwén yu bari bari mbokk yi koor gaa ngi noonu defe naa fukki mu njëkk yi jàll na mu yërmande ñu ngi ci ñaareelu fukki bi te léegi mu jeex muy jéggal nañ fexe ba yàlla jéggal ñu lépp lu ñu def ñu jéggalu ko dégg nga ñu góorgóorlu ci bu baax te jéem a sàmm suñuy cër nañ ko waxoon ci waxtaan wi weesu ci lépp loo xam ne dañu koo tere lépp loo xam ne tam dañu koo digal ñu sàmm cër yi ba góorgóorlu ci di ko def muy jàmm yàlla geeg wax lu baax def lu baax jàng alxuraanu karim waxoon nañ nag ne kenn ku ne na góorgóorlu fexe ba man jàng alxuraanu karim na fexe jéem jàng waaw ndax xale yu ndaw yi la ñu gis ñu yor seen i kay di jàngi su koor gi jotee waaye duñ gis benn mag bu koy def te xam sa diine jàng du wees ci mag ak ci ndaw kon nañ góorgóorlu jéem a xam suñu diine lépp loo xam ne ñor na doomu aadama dina fexe ba man waaye nag diine ji dafa mel ne dañ ciy xaw a sàggat kon pour ñu xam suñu diine dëgg wala ñu mën a xam ni ñuy jaamoo suñu borom mooy nañ jàng jéem a xam suñu diine waxoon naa ko léegi ma baamtuwaat ko talabul ilmi faridatun ala kulli muslim muslima sàkku xam-xam faratari ci góor ak jigéen kon nañu ci góorgóorlu baax a baax mbokk yi lii lañ leen indiloon tey yan ci yàlla defal dégg ak topp na incha allah waxtaan yow dañ ci gën a dikkaat bu baax a baax ñu waajal leetu xadr bi incha allah dafa naa ne ren moom dina xaw a taw feexe ndax mel ne ni ñu bëri nañ ko bokk kon ñu waajal ko incha allah ñu ci yàlla yóbbu jàmm waajal itam bisu maam siyaara Fall ji ñaar fi fan yi jaaju ma incha allah di siyaar waa suñu xaar bi nga xam ne moo nekk ci caméra bi di ko jaajëfal baax a baax ak ñuy jàpp ci liggéey bi ñëpp ak ñu ci àndal ñëpp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu يرزق من يشاء وهو القوي العزيز